rafetlu ko lool liñ leen waxe aussi lu leer la biñ fi ñëwee ba fii nu toll dañ leen ne tous les moyens qui sont à notre disposition lu nu mën danañ ko def par doam ci leen nekk ba tey dara suppiku ñi ngeen tudd muy Alla Dieng wala comme mën a doon ñooñu ay paravent lañu ay masqué lañu ñooñu xeexu noog ñoom lu passé xam nga kooku bu la ne mi ngi journée de gala amul dafa am ay lobby sur le plan national et étranger yoo xam ne UNACOIS daf leen déranger ñu bëgg a caaxee suñu économie yor monopole réew mi rey nit ñi ñu jàpp ne UNACOIS suñ ko liquidé wut loolu duñ ca mën a yegg ñu taxaw temm gembu ñooñu pour ñu jàkkaarloo ak ñun parce que ñooñu ñemewuñ ñun ñooñu lañ soxla xam nga danañ ca yegg dinaa la ko wax xam nga lu ci chaque étape dafa am dama la ne li ñu wax lu leer nañ ñi la am na ay lobby étranger ñoo xam ne ay monopole lañ fi yore ñi ñu jàpp ne mooy yàq seen monopole booy UNACOIS ça fait plus de 25 ans bu ma la waxee xam nga li ma bëgg a wax noo ngi xeex ak ñoom parce que ñoo yor monopole importation ñoo yor production ñooñu nag la ñuy def mooy ñoo fi yoroon kenn du leen wax dara ñu note administration bi note ku fi gouverner kenn ku ci nekk ñu jaar sa kaw UNACOIS rek moo ko të jàkkaar na ne ñi mu wut UNACOIS mënut a jàkkaarloo ak nun gis na ay quelques personnes yoo xam ne membre UNACOIS lañ te yàlla dogal na amuñu ay moyens amuñu passe yoruñu dara mu gémm leen pour ñu décider ñu ne seen ginnaaw di leen financé léegi ñu fay def ñooñu ñoo ko financé ak ñu nekk national ñooñu lañ soxla ñun nag fan nekkoon lan nekk tous les moyens qui sont à notre disposition nous l'allons utiliser pour que loolu du am loolu rek laa bëgg mu leer Serigne Diane Ndongo vice-président de l'UNACOIS non boo presse ak ki nekk presse non je préfère me reprendre en France